ganaara moom kon alal yàlla ji ñi koy saax-saaxee yonent bi nee na fa lahumu naaru yawmal xiyaama daañu dem sawara bu yawmal xiyaama moo tax suñu waxtaan waa Ndoye Bane yàlla ko yàlla yokk wér cëppir mooy alal yàlla mooy alali commune bi kon jël sa alal def ca dafa gën jël ko moom jël sa alal jox meeru commune bi dafa gën jël ci moom def faje say soxla waaw ki yor commune bi tibb ca yóbbu këram tibbe këram indi ca moo gën waaw ki yor commune bi tibb ci alalam indi ci alali commune bi moo gën tibb ci commune bi yóbbu këram moo gën de waaw ki nga xam ne dafa weesu yor keesu préfecture wala préfet wala mu yor trésor maanaam ñi nga xam ne ñooy liggéey fi alal di jaar tibb ci sa alal def ca moo gën tibb ci yóbbu sa kër dafa am ko mas a jiite benn direction bu ñuy wax douane nga xam ne bu ab oto jógee bitim réew ñëw ci port bi war a génn dafa am lu ñuy laaj oto bi pour mu génn ñu am fu ñu ko yóbbu miite ko pour mu sañ a daw waaw pour oto bi sañ a daw ñu teg ko ci circulation bi mu dal ko ay këyitam moom oto bi ñu koy may sañ-sañu daw ci réew mi waaw akbar directeur boobu ñu ngi tuddoon Serigne Lamine Diop waaw moo tax Hadj Abdoul Aziz tànnoon ko moom moo professeur Rawhan dal yàlla yoo ko wér professeur Rawhan ndax dafa genn ko ci ñoom ak njub professeur Rawhan bi muy jiite aj màkk gi daf daan delloo si weccet waaw professeur Rawhan bi muy jiite aj màkk gi biti bi ñu koy jox mu di ko liggéeyi daf daan delloo si weccet aji màkk ba ñëw delloo si juróom fukki million ba lu ko ëpp def ci kees gi waaw da ko yóbbu këram déedéet moom xam na ne lii yonent yi wax fii moom da koy dund waaw alal yàlla ji du ci nekk di ko saax-saaxee ndax ëllëg ndax gëm na addis bii buñu aje màkk ba ñëw ñu def bilan beeg yépp mu desal juróom fukki million mbaa juróom benn fukk mbaa lu ko ëpp mu ñëw delloo weccet woowu waaw ndax delloo weccet bi moo gën yóbbu ko sa kër moo tax moom professeur Rawhan ak Serigne Lamine Diop Cheikh El Hadj Abdoul Aziz wóolu woon leen ba léeg-léeg daf daan woote moom Hadj Abdoul Aziz ca grande mosquée mbaa yu ne demee ñoo dajale fa ay millions mu teg ko seen loxo ñoom ñaar pour ñu séddale ko Serigne Lamine Diop ba mu yóbbu nekk ci direction bi sëriñam Hadj Abdoul Aziz am otom buñ ko jox bitim réew waaw ndax gaañu léeg-léeg ñu defal ko sëriñ su am barke si sëriñ si amul barke nag yàlla yërëm leen mu ngi noonu rek waaw léegi bi oto bi ñëwee oto bi daa war a fay 2 millions damay misaal daa war a fay 2 millions ñu seet ne minimum war naa fay 1 million 500 te directeur bi nga xam ne moo jiitee lii génne oto yi kayit yaa ngi ko wër moom su bindoon ok rek douane yi génne ko ok te fekk dugalul dërëm ci keesu buur bi génnewul dërëm yóbbu këram ci saayir waaye boo ko seetloo bi nga bindee ok 1 million 500 yooyu génn na ci keesu buur bi dugg ci keesu sab sëriñ te fàq 1 million 500 dugal ci sa keesu sëriñ génneel ko oto bi
mën naa tax bu sëriñ bi ne yaa rabbi sunu borom ne ko bay la ta'muruna bil ma'ruf wala tanhawunna 'anil munkar aw la yusallitanna Allahu 'alaykum shirarakum fa yad'u khiyarakum fala yustajabu léeg-léeg sëriñ ci penc mi ñu lekk loo ko lu liwut lekk loo ko lu dëgganut mu continué naan yaa rabbi te yaa rabbi ji nam doon nangoo démb nangootu ko tey parce que yàggee ko suus bu tax sëriñ Lamine Diop bañal sëriñam bi lii yonent bi di wax bañal ko boppam mu daal di jël sekkiyam lam am ca fa ñuy denc xaalis mu domp ca 1,500,000 addiyal ko sëriñam génneel ko otom mbokk yi bind boobu du bu ndaw de bind boobu du bu ndaw de bind bu réeréy la ndax bañ a dugg ci yataxawaduna fi maalillahi ndax alal yàlla ji nit mën na ci jël taxawadun loo xam ne nun ñi nga xam ne ñoo ne ci penc bi duñ ko xam ndax ni nit di jàngee économie noonu la nit di jàng ay tappale waaw ay tappale double facturation léeg-léeg nit def ko ba génn ci lu xam ne lii fi mu koy nëbb ak ni mu koy def kenn du ko xam wala ay entreprise yoo xam ne yaay borom te doo borom te yu mel noonu léeg-léeg boo ci dompalee ab sëriñ yàq nga kurusam bu dee tee yaa rabbi suñu borom ne ko maalu ko xaraam ak lu ko xaraam ki ko yóbbee mooy ki domp lu dëgganut yit ko waaw mooy ki domp lu dëgganut yit ko mag ñi nag am nañu daan toll ci xàmmee ko nga xam ne boo ñëwee di leen jox léeg-léeg duñ ko nangoo seen loxo léeg-léeg buñ ko nangoo it du am ci seen loxo 30 secondes waaw da nga leen koy jox rek ñu jox ko bëgg néeg wala tegal ñu ko fee am na ci ñu ko xàmmee waaw kon alal yàlla ji yonent bi nee na am nañu ci saax-saaxee di ko yàq ka nab-nabee bi xayri xaq te du lu dëgg fa lahumu naar yawmal xiyaama waaw fa lahumu naar yawmal xiyaama yàlla ñu ci Yàlla musal kon hadiisu xawlate bi nun ñëpp la waxal nun ñëpp bi ne gisaa nga koo xam ne kii sax ci koor gi nii buñ ko wutalee budget ndogu maanaam budget bu ndogu dana fexe ba am ca waaw entreprise wala société boo xam ne gars yi fa la ñuy dogoo mu am ku leen di toggal ndogu tàndarma café ndox mu sedd ceebu jën bu dee ndaw ko daa kooku gis ne budget bi bu fekkee bët bu set lañ koy def ci koor gi war naa dikk 6 millions moom mu def ko 7 1 million bi mu yóbbu këram waaw loolu day faral di am yàlla nañ ci mucc ngeen mucc ci fexe ba dërëm buy dugg suñu kër lew dërëm buy dugg ci suñu biiri gone yi lew maa ma sa seetaan benn vidéo ci waa armée bi wala waa gendarme ñu mel noonu daal takk der bi ab colonel defe naa noonu lañ koy waxee di waar moroomam yi ci xaalisu mbedd mi di waar moroom yi ci bañ a jël xaalisu mbedd mi bañ a jël xaalisu xeet bi indi lu leen addis bii de waaye indi na maanaama mu ne mbokk yi man mii toog ak yéen ñii toog ñu jàkkaarloo nekk ci liggéeyu takk der di jonjonteeg nit ñi ci mbedd meeg ci barab yi
mu ne buñ la fi joxee alal julewut buñ la fi joxee alal julewut dañ laa koromp nga nangu wala dangaa naxe ba jël alal mu ne ngoon jot nga togg sa jabar nga jox ko sa jabar mu togg ndog ngoon jot yéen ñëpp ngeen jël ko nee na waxul moom yow ndax yow xam nga fi nga jël alal ci waxul sa jabar ndax moom mag la waxul sa yaay ndax moom màggat la waaye gone gi dooru dugg adduna nga jàkkaarloog moom mu jël kuddu sëpp ko ci ndab li tibb ci ab tib daal di seex tib bi garaba colonel boo xëy dafa tëdd ci taabal ja xëm dafa xëm waaw xelam dem ci tib boobu li ko yonent bi jàngalee bu fekkee deret la nga boo jàkkaarloo nag sa doom ji mu seex deret li sa yaram di yëg te deret moo gën a woyof lu xaraam li nga koy cax lekk loo tey bi muy dogg keroog colonel ba dafa xëm ca kaw taabal ji waaye ñu ko doon seetaan am yëg-yëg bi mu ñu amit ñëpp xam waaway te lu daw yaram la moo tax alayhi salaatu wasalaam mu ne ay gaay ngi nii yoo xam ne ñu ngi nuur ak saax-saaxee alal yàlla ji fa lahumu naar yowmal xiyaama mbokk yi loolooy hadis bi mujj ci bunt bi mooy chapitre 26 door si la bunt bi mooy chapitre 26 di araamal tooñ di digle delloo yëfi jàmbur imaam Nawawi rahimahullah ni mu koy baaxoo ji defee ubbee ko aaya ñaari aaya jenn ji maa li zaalimiina min hamiimin wala shafiin yutaa kuy tooñ bu yomal xiyaame doo am xarit bu la génn ca tooñ nga doo am avocat bu la layal ca suuratu Faatiha wa maa li zaalimiina min ansaar muy aaya ñaar ji tooñkat du am ku ko jàppale bu ëllëgee mu ngi ci suratul Hajj aaya 71 imaam Nawawi indi addis yi ginnaaw bi mu indee aay yooyu mu ne addis yi bari na lool ci bunt bi bokk na ca moytu leen tooñ ndax tooñ ay lëndëm lay doon yomal xiyaama bokk na ca addis ya joxe leen àq jàmbur yi ndax ëllëg ku joxewul àq xanaa jëli àqam mën nañ la sëf aw bëy muy meem ca kanam nit ñi waaw keroog aji tàggooga alayhi salaatu salaam ba muy tàggu mbooloo mi daf leen wax ne seen deret yi xaraam na ci yéen seen alal yi xaraam na ci yéen seen am yi xaraam na ci yéen ni seen bis bi amee orom imaam Nawawi noonu la ko toppee rahimahullah li ci addis yi bu am solo ba ne mu ko jeexal ci addis bii nga xam ne moom la ñu indi woon tey yaa defal nañ leen jéggalu leen ñaanal sëriñu daara yi dongay daara yi jàngale yaay